bokk na ci xéwalu yàlla yi ci ndaw li sosu di bëgg diine ak ki nga xam ne du arab ci pour làkk bi dina ci wàcc bokk na ci xéwali ku yàlla defal jamono boobu muy fipp di soobu ci diine yàlla boole kook nit ñoo xam ne ràññe nañ diine ci parce que bu dul loolu rek musiba am gis nga penc bi mi ngi fees dell ak diine joo xam ne tëggal fecc la kan moo mën a askane ñoom Babacar ñoom Omar ñoom Abu Hurayra ñoom Bilal dajee guddi di tëgg di wër di fecc ku leen ko mën a askan kan ne tey ñëpp am nañ ko ci dëkk bi diine ñoo xam ne danga ci woo ay ndaw ñu ñëw ngay corrompre seeni xol ak seeni xel amul loola ni gëmloo lu dul baaful bi yàlla la mur bi yàlla la mbaam xuux bi yàlla la yow yàlla nga lépp yàlla la sëñ bi bu lépp nekkee yàlla te moom lu ngay wax gëmu ci dara la ci gëmul dañ koy tàppali nii ci kaw am fuñ ci bëgg ak yegg yow ci diine mais wallahi gëmu ko parce que bu lépp nekkee yàlla soxna si nga yor loo koy doyee ah yàlla dafa soxla soxna ma taxada allahu saaxibatan yàlla aajowul soxna doom gi la koy doyee wala dan yàlla soxlawul doom liggéey bi ngay kurti wala nga bëgg sa doom nekk ci pour lan la yàlla tabaraka taala soxla wërsëg parce que mooy bind wërsëg yow moomu bu nit seqoon ak sa soxna mu metti la nga plainte ko wala déet bu dee li ngay wax dëgg la ku la mbéj doo ko lijjanti parce que yàlla doo nga fi nekk dañ la dara amul yàlla doo nga fi nekk lu la ngay lijjanti ku la mbéj lu tax yow li nga moomal sa bopp mu nekk propriété privée lu tax yàlla rek a fi nekk bu nekkee da ngay julli parce que am na si ñoom ñoo xam ne màpp nañu islam yépp julli wuñu wooruñu asaka wuñu aji wuñu l'islam lépp lañ màpp mais yow mi ñu gis ngay julli lu la ngay julli ak koy jullil yàlla gi julli am na Allah tabaraka wa taala huwa al ilah huwa al maabud c'est l'adoré moom la ñuy jaamu kooku muy jaamu pas-pas yooyu ak la ñu àndal ñenn si ñoom dem nañ de ñàkkul ñu bari si ñeen gis ngeen seeni vidéo ñu naan la sharia bi lépp ay fen la Makka fen la Madina fen la koor julli fen la kii mais réew mi nekk mooy penc moo xam ne nit bu fi taxawee léegi ne diw sàngam mi sant sàngam dafa ñàkk fayda kenn du wax mais xale bu tuuti taxaw na fi barki démb ne yonent yàlla aadama ko ñàkk fayda la te loolu wax jooju ci yonent yépp la jëm yonent yi ku ci ñàkkee teggin kenn ñépp nga ñàkk teggin ci lislaam gëm biñ gëm yonent yi boo saagaa benn yoon du saag nga ñépp fuñ ko jëlee ku weddi benn yonent weddi nga ñépp bépp xeet bu weddi benn yonent yàlla nee na dañoo weddi sama yonent yi kaddabat qawmu nuuhin al mursaliin te yonent yi ñëwaguñu yàlla mooy xoolal ma xeetu nuux weddi nañu yonent yi lu tax nuux lañ weddi boo weddee nuux weddi nga chaîne prophétie bi yépp boo ko saaga nga ñëpp boo ko doyadal nga ñëpp xale bu tuuti naan aadama dafa ñàkk fayda naan yàlla daa am waxu kaw ak waxu suuf moo tax nga dégg fi nit naan am ku ne yàlla boo defee nangam dama lay yàqal yàlla non bu ma yàqal lii ci Sénégal lañ koy waxee xale bi taxaw naan mais Iblis nag jàmbaar la doyadal yonent yi di yëkkati Iblis di melal yàlla benn tappalekat benn dealer mais pencum Sénégal lii du fi dara moo tax xëyu ndaw ñi alaxira ndaw ñi sonalu leen de jaaxalu leen de moo tax yéen ndaw ñi ngeen war a am fulla ci seen bopp balaa ngay am xëy mu lay jariñ pencum yàlla nga jaar fi ñu tudd sànq ñu waajal la ba sa diine nga am ci base parce que tege ci bu dul loolu Firawna jaar na fi fa mu yeggoon doo fa yegg la mu yoroon ci alal nguur gi mu téye woon arme bi mu yoroon ba mu foog ne sax mën naa natt boppam ci yàlla doo fa yegg yam Qaaruun jaar na fi koo xam ne waxuma alal ji yàlla nee na wa aataynaahu min al kunuuz trésor yi moo ko joxoon maa inna mafatihahu la tanuu bil usbati ulul quwa la koy yenu dangaa soxla ay transporteur yu am doole pour ñu yenu caabi magasin yi lu alal ji de caabi magasin yi maa inna mafatihahu la tanuu bil usbati ulul quwa
du alal ji mais caabi trésor alal ji il te faut de transporteurs puissants pour ñu yóbbu ko